أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة سيدنا seen mbokku taalibe Oustaz Zeynou Ndiaye mooy leen di ziar di leen ndokkeel bu baax a baax doon jaamu yàlla boo xam ne nag muy dëkk ci gox bu ñu wax Mboro nekk jàngalekat arab doon kenn koo xam ne taalibe la ci jamaa bi. alhamdulilah ñu ngi lay gërëm bu baax ci laaj bu am solo bi mooy yan yitte la ñu def pour ñëw fu ñu fekkee gàmmoo ko ci ngëneelu Cheikh Ibrahim. ñu ngi sant yàlla dañoo ñëw fii ci Medina ngir gàmmoo fii li ko waral nag mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim fii la dëkk ci Medina fii la doon gàmmoo ñu gis itte ji jox yonent yàlla Muhammad jël addunaam bi ñu dem gépp tàgg ko ci màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cofeel boobu moo ñu xëcc fii ba ñu ñëw fii ci Medina def yitte bàyyi lépp ñu jàppoon ngir ñëw fii ci Medina bàyyi màggale fi juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci sa laaj bi am solo bi waaw màggal juddug yonent yàlla Muhammad kooku noonu farata la ci jaam bi ndax yonent bi nga xam ne yàlla moo ko yónni mu nekk yërmande jaam yi bu fekk àddina bépp lëndëm mu ñëw indi leer pour gindi jaami yàlla yi fexe ba jaam yi mën a jubal seen borom jaam yi mën a am seen ngërëmal seen borom loolu nag lay yu bëri na trop waaye dinañ jël lay boo xam ne suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ñu ko génneel ci alquran jàngkat yi yàgg nañoo jàng waaye gis woon dalil boobu ci gàmm ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafa wax ne indi ñu aay bi yàlla di wax ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak yow yonent yàlla Muhammad mboolem yonent yi la jiitu woon dañ la nettal seen xabaar genn par genn te nettali boobu ñu la koy nettali yow yonent yàlla Muhammad dana gën a dëgëral soxal ci gëm yàlla suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim ne yonent yàlla Muhammad li muy mat yëpp li muy baax yëpp nettali ko xabaaru yonent yi ko jiitu woon dana ko yokk gëm yàlla kon ñun suñu nettalee xabaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun danañ ci gën a gëmee yàlla danañ ci gën a bëggee yonent yàlla Muhammad te dina tax ñu gën a jàpp ñu gën a xam diine ji nga xam ne moom la ñu indi loolu lenn la ci dalil yi te yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na man kado laa boo xam ne yàlla moo ma leen jagleel waaw ab kado nag bu ñu la ko joxee foo nga bëgg ci il faut nga kontaan ci moo tax nag loolu yëpp ay dalil la yoo xam ne yu bëree bëri la yoo xam ne day firnde ne jaam bi war naa mën a màggal juddu yonent yàlla Muhammad daa ci am mbégte bu baax a baax a baax. alhamdulilah sëriñ bi ñu lay ndokkeel beneen yoon waaw Mawla Cheikh Ousmane sëriñ la boo xam ne yaa ngi laaj lan moo ñu jàpp ko waaye li tax ñu jàpp ko mooy ñun ay jàngkat lañ et am nañu ay jaar-jaar. dégg nañu ay waxtaan ñuy wax ci fay bu Cheikh Ibrahim waaye ñu déglu ay waxtaanam mu doon koo xam ne borom xam-xam la te li muy wax daf koy indil ay addil yu leer te alquran moo ñu jàngal leen ah qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin képp kuy wax ne borom dëgg nga indil ay lay yu wóor la wóor wala ne yaa ngi ci dëgg borom xam-xam yi di wax ni alxaqu maa qaama alayhi daliil wa laysa maa yaf'aluhu naas nee na dëgg mooy loo xam ne ay dalil ñoo koy taxawal ñu question jëf du ñuy jëf mais ana dalil loolu moo ñu poussé yaa ngi dégg ci ñu topp ko mu doon koo xam ne nag ku ñu sopp la mu doon koo ne manière bi ñuy waaree loolu la alquran soxla alquran daf ne wad'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati ñu gis nañu baree bari defatuñ ko ay saaga ay xaste ay wax ju ñaaw la ñuy def ñu gis moom borom dafay ànd ak yar dafay ànd ak teggin dafay ànd ak ay dalil dafay dugg ci xel mu ko def maw'izal hasan te borom xam-xam yu bëri loolu la ñu def dëppoo dañ ne aqni wala taqma arab yi ñoo wax ne aqni wala taqma na nga convaincre nit ki waaye bu ko écrasé na nga convaincre nit ki waaye bu ko écrasé ñu gis ne borom bu bëree bëri tey ñu wax ne ay borom xam-xam ne ci biir faj bi dañuy écrasé nit ñi waaye mënuñ convaincre nit
te loolu day wuute ak yaafu la parce que nit soo ko bëggee jël da ngay xaw a mel ni ku koy natt damay moo koy def gis na waaye bu rafet su ko defee dafa ko laa noonu waaye soo ko écrasé yàq ko su boobaa yow lu ko dal yow yaa ko yóbbu wala suñu ko doon ko daal ci yooyu la ñu topp daal ko doy incha allah dañ ko seen a jaayante moom bu baax a baax waaw jërëjëf ñu lay ziarawaat da nga ndokkeel ci question bu am solo bi di ziar sëriñ bu baax a baax damay mbokk taalibe waaw sëriñ bi ñu ñëwee ci moom wax dëgg yàlla gis nañ ci moom ñu mosul gis benn gis nañ mu doxalee noo xam ne mosul koo gis benn itam ndax boo xam ne borom xam-xam la yéwén ci xam-xam jóge nañ këram bu yàgg ba fa ci daal waaye daanaka day toogal ba fa jot day toogal ñu ba fa jot du gëmmantu du gis mu gëm day mel lu gën a yàgg lu gën a continuer ci lay gën a mën a joxe li muy joxe si loolu lu yéem la ñu gis ne kii nag dëgg-dëgg borom dëgg la borom xam-xam waaye ku yéwén ci li muy joxe la te ñu gis nag taxawaay boobu nag wax dëgg yàlla am nañu askanoo ci kër Cheikhul Khadim doon ay topp Cheikhul Khadim waaye gisuñu ci ñoom loolu wax dëgg yàlla gëstukat la foo ko fekk muy gëstu wax dëgg yàlla te yéwén ci joxe xam-xam loolu ñun seede nañ ko te yàgguñu fa gis nañ ci moom wax ne diir bu gàtt bii yàgg nañ ci barab te gisuñu ko ala kulli xaal ñun loolu moo gën a positif waaw ñu gis ko mu doon comme daal exemplaire la ci jamono bi ñu nekk al waxtul xaali daal moom exemplaire la ala kulli xaal jërëjëf ñu ngi lay ndokkeel baax di ziar marché bu baax a baax ala kulli xaal di ndokkeel mu xamee mbokki taalibe bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ifaadatul mulki unzuri li ajzina wal tahfi ifaadatan fil mahdari ta'ti lana bi zafar ya rabbi waaw seen mbokk la Cheikh Baye Konté di ustaaz di jàngalekat di jóge nekk ci jamaa bi nga xam ne mooy seewal ëwët maa ngi jàngee Soudan maa ngi def taxassus ci li ñuy wax kulleetu charia wal qanun laa nekkoon nekk ci qismul qanun muy droit international en même temps may ustaaz ci jamaa bi nga xamante ne mooy seewal ëwët méngoo fi di jàngale leen ci téere yi ci dimbalante ak mbokki taalibe yi macha allah waaw macha allah xam nga ñëw ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitte bi nga xam ne moom lañ ciy def danañ ko def ci ba def ci yitte boo xam ne duñ ko def ci leneen lu dul lii parce que Yonent bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim jàngal leen nañ mais bu ñëwutoon julli du am bu ñëwutoon woor du am bu ñëwutoon azaka du am bu ñëwutoon dara du am bu ñëwutoon sax xataa li nga xam ne mooy insaan du am Yonent bi nga xamante ni moom moo goreel al insaaniya nga xam ne mooy humanité bi Yonent bi moo ko def muy nit kon Yonent boobu noonu lépp loo xam ne ñu ciy woo ci ay mbiram rek danañ ci def dagg manding yi danañ dagg tool yi danañ ñëw danañ def sax comme li Cheikh bi waxoon ne da nga dox ak say tànk waaye nag bu dee yàlla la woo sax boo mënee dox ak say bopp nga ñëw sax mën ko def kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu leen leen jaral jóge nañ ba Dakar def déplacement bàyyi suñu lépp nag waaye dañ koy jox nga xamante ne mooy Yonent boobu nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahima jàngal nañ ko xamal na ko ci ay xam yu wuute ñu gis ko nag muy ñaar kon kooku moom macha allah lépp lu ñu woo ci moom rek danañ ci sonn danañ ci taxaw bu baax a baax macha allah. macha allah Cheikh Ousmane Lo moom daanaka dañuy wax ne dañoo gis ay aaya ci moom ñu gis ay dalil ci moom waaye ñu gis ko muy sëriñ boo xamante ni mën nañu yàlla toppaloo waaye mën nañu Mawlana Cheikh Ibrahima toppaloo waaye mën nañu ki nga xam ne mooy Cheikh Ibnu Xayri daal di toppaloo. Baye Niass radiyallahu taala anhu moom moo ñu wax ne wasxab murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaanin imaaman saalihan kooku boo ko gisee man yëg bu nafsaka wala tudabbiri wa kun kamayyitin dawaaman tuxbiri da nga ànd ak sëriñ boo xam ne murabbi la mooy yarekat la xabiran la ku dañ kumpa la ñu xamee zaahir mooy la xamee baatin naasihan laay biirkat la mooy dana la tegtal lu baax du la tere lu bon nekk ba pare kaamila irfaanin nekk ko nag ci xam yàlla am xam-xam bu rafet macha allah mu ko lay imaaman saalihan di njiit
baax imaam nag bu ko waxee ba kooku dafay am sharia bàyyi ba kooku mallihu nafsa mu ngi koy jàppee xalifa yàlla bi waaye mu ngi koy jàppee képp koo xamante ni rek nekk na ci li nga xamante ni mooy rijaalu ay góor ñu gis nag ay bayt yoo xamante ne benn shaa'ir gis na koo wax lu yàgg doon wuy benn sëriñ boo xamante da koo jàngal ay téere ñun nag ñu gis bayt yooyu jàpp ne ñun suñu sëriñ bi mooy laale Cheikh Ousmane moom la gën a moo ko gën a yeyoo mooy ki nga xam ne mooy borom daariya ba muy tagg sëriñam ne wa fatan lahu irnaau kahli mashhada wa xijal mashiqati fii xadaasati amradi mu ne kii ndaw la boo xamante ne li mag ñi di soxla ci xeetu xam-xam am na ko sax si jamono ndaw waaye nag am na xel moo xamante ne ay atam yeggu fa kon kii ñun bi ko gisee danañ ko topp moo tax jàmm bu xeewee di wax ci moom naan ko lakal xaqaa'iqu yaa sindiidu yaa asadu min kal maarifu wal xadaraati munqariba kii mooy Mawlana Cheikh Ousmane Mbow ñu gis ko nag mu ne xam-xam bu leer di layal Mawlana Cheikh Ibrahim ci alquran di ko layal ci sunna di ko layal ci waxi Cheikh Tidiane waaye di ko layal ci waxi Mawlana Cheikh Ibn Xayr ñii nag ñoom bu leen jëlul def leen ay siqa ci diine ji yaakaar naa ne dootoo am benn siqa parce que ki nga xam ne mooy borom xam-xam nga ko dafa waxoon ne al isnaadu min ad-diini lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa mu ne isnaad ci diine ji la bokk mooy nga wax dara nag fii laa ko jëlee fee laa ko jëlee tax doon ne isnaad la qaala man shaa ma shaa ku ne dana wax loola neex kon Mawlana Cheikh Ousmane gis nañ ko mu nekk di jëmmi dalil di jëmmi xujja ñu ànd ak moom ci loolu ala ayati xaal ba ñëwee ba léegi yàgguñ fi danañ wax li ma amal lu monsieur waxoon yàgguñ nag waaye jëriñ nañ bu baax a baax a baax. alhamdulilah aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin sayyidil mu'minin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ziara ñëpp di mbokk ñëpp man la seen bopp Barham Diaw am na ñu ci yokk Oustaz Barham nekk professeur de rap en même temps itam daa naa université maa ngi fay actuellement niveau licence incha allah nekk itam xadamu sëriñ bi alhamdulilah comme ni présentation bi. waaw alhamdulilah jërëjëf maa ngi lay bokkee ci benn am na solo ñëw nañ fi Médina Chabatou pour màggal juddu sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam taamu ci nag ñëw fii Médina Chabatou bi nga xam mooy suñu wasila suñu sëriñ mooy suñu lépp ñu ngi ndokkeel ci gàmmu gi ñu ci ndokkeel d'abord Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ne daf ci ndokkeeloon boppam wax ne itam nañ ko ci ndokkeel ñu ngi ciy ndokkeel tamit ci aanu daa'im bi nga xam ne ci la hadi andi Ibrahima boobu di daw bàyyi ma woo ko waaye aanu daa'im bi nga xam ne ci la wax ñu di daw ñu ngi ndokkeel borom temps boobu di ci ndokkeel itam suñu bopp su ko defee comme ni ma waxee léegi ci gàmm bëri na parce que gàmm feeñal mbégte la waxtaane xéewal bi ñu yàlla defal أنا ونشأ يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. يا أنا قد جاءتكم موعظة من ربكم أكوار دكال نلين جوجة سنبرو أكلو هم أكسافر نيال خولي nekk itam njub ak yërmande ñeent nit ñi yàlla mu ne kon lii ma leen defal nii na ngeen bég ci loolu da ngeen ci kontaan ñu gis ne kon mawida ba ku ñu mën a ko indil ku ñu ko indil yonent Yàlla Muhammad ku ñu indil njub yonent Yàlla Muhammad shifa boobu nga xam ne loolu dafay saafara feebaru kan la alquran kan mooy ko indil yonent bi yërmande boobu kan la yonent bi ndax yàlla man wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon yërmande boobu yonent Yàlla Muhammad yàlla ko ne fa bi zaalika xéewal bii ma leen defal fal yafrahu kontaan leen ci loolu fa bi zaalika fal yafrahu wa xayrun mimmaa yajma'uun kon xéewal bi ma leen defal ak yërmande yàlla gi feeñ ci yéen na ngeen bëgg ci loolu ñun nag ñu daje pour bëggee loolu yàlla mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika yàlla mooy fa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis te xéewal gën a rëy feeñu ko yonent Yàlla Muhammad ndax yàlla sax moo wax ne xéewal la laqad manna Allahu ala al-mu'miniina is ba'atha fihim rasulan yàlla xéewale na jullit ñi ba mu yónnee ci ñoom ab yonent kon loolu xéewal la xéewal boobu nag yàlla ma ne su ma leen xéewalee na ngeen waxtaane xéewal gi
te xéewal gën a rëy feeñ ak yonent bi ñu daje fii tey pour lan pour waxtaanee xéewal boobu muy juddu bi tal Muhammad ak yëpp àndal lépp luy njub rek mu ci biir mission boobu mu ci biir feeñu waajur ñu daje léegi pour feeñ ci suñu kontaan te aussi tam pour màggal waajur loolu ku ne bi daal da nga réer rek ñàkk cër ci moom waaye lii man dara gën a war màggal juddu bi tal Muhammad alayhi salaatu wasalaam alhamdulilah sëriñ bi li tax ñu topp ko loolu yokku na léegi parce que ay asaar xusuus yi nga xam ne asaar xusuus yi dañu waxoon ne bul topp kenn tur ne da nga gis ay asaar xusuus yi di feeñ ci moom su fuuti ma ko woon képp koy topp na fekk ne am na ay jeexitalu jagleelu yàlla yu feeñ ci moom da nga koy xool xam ne ci nit yàlla ku am cër ci yàlla soo gisee ku moom ku mel noonu nag mun nga am ci moom rafet njort boo demee ci moom fekk nga la taxoon jóg nga fekk ko ba rawatina ko nga sant yàlla ci moom te yarkat li bàyyi waxoon critères yi bàyyi waxoon ci yarkat dafa dajee ci moom waaye dafa ko waxoon watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila ilfan imaman salihan maliku nafsi mboolem sifaatu yëpp dafa dajee ci moom yarkat borom xam-xam la ku baax la ku lew ku ubbeeku la beneen bi itam ku am qualité la ndax dañ daan bu ñu toog ay waxtaanam yàlla mu fekk teel a xam-xam waaye néew la bu ñu weeree mboot bu fekkee dana ko def néew la bu ñu weeree mboot bu fekkee dana ko def da ngay toog ay waxtu ci dégg fenn fu mu weeree mboot te ba Cheikh Teel moo ñu waxoon ne képp ku weer mboot borom qualité nga laa yaktumu sirr illa kullu dhi thiqatin wa sirru inda li abi naasi mabsuut kenn du nekk mboot bu tur koo xam ne ku am confiance la nit ñi yées ñi ñu bon ñi rek ñooy xam mboot di ko weer ci biti ñu gis ni muy am xam-xam bu rëy te du dégg mu weer mboot te boo toogee mu rek nga xam ne fi ko yàlla may la léegi ñu dañuy yéemu ci moom dañuy yéemu sax Cheikh Ousmane ko nit ñuy toppee boo toogee moom nga xam ne waa ji góor la daa def li gars yi defee li ñu xam di ko wax ci biti loolu moo ci nekk ñu gis kon mel yi ñu waxoon ci sëriñ ñi mu war a mel dafa dajee ci moom ñu doy loo misas wala tamit zamane ko wax fa zagal murad waaye na zagal wax su la kenn doy ci sa jamono boo xam ne mel yi ñu wax yëpp dajee ci moom jàppal ci waajur loolu ko doon jàpp ko rek te biñ ñëwee ci moom itam xam ne fekk ne mu ubbeeku yëwal loolu ci xam-xam bu lay mu sacré yaay tokki waaye mu tokki yaa dem bu yàgg rek gis nañu ko baax na doy loolu la ñu waaye fii suba boo taay waxu taay ñëwoon ci loolu beneen bi itam daf na la question boo am laajal xam nga koo xam ne nga jàkkaarloo koo xam ne jàngkat la mu ne la génneel question bu ne nga ko question boo am laajal parce que yëf yi dumal pour yow la kooku ñeme la li mu am yow am wóor na ko te wóor na li ñu xam-xam la du dëgg loolu ñu ngi sant yàlla ba yëpp dafa daje ak yeneen ñu mënta wax yoo xam ne jotaay bi ma teew ko loolu moo tax ñu jàpp ci moom tey fonk ko lool nangu ne ñu taay bu gën a teewu ci jamono sax lañ bokk malgré que tool yi bëri na waaye ñun dañu jàpp ne ñu da gën a tuuti ci jamono ay kàngam yu bëri ñu ngi ci biir jamono te incha allah feeñ ci kanam incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تحية أهل الجنة وتحية المسلم لأخو المسلم ñuy laaj ñun lan lañ doon si groupe bi nga xam ne moom la ñu tuddee Seydul Abad te Seydul Abad mooy dox si yàlla waaye du dox plaisir doxu dogal groupe boobu ñun ñenn ay la leen sax nga xam ne mooy sëriñu taalibe bi ko formé te gaa leen sax di ko taalibe bu ndaw ànd ak sant yàlla lool si ànd gi ñu ànd moom di yëg ne yokkute ñu si te xëy na bu ñu jógee fi ñu jógee di ñëw sax métti na lool waaye yëg-yëgu yàlla bi nga xam ne moo nekk si doxu ëllëg boobu moo tax ba yëguñu coono yi te yaakaar naa ne moom la ku mel ni ñoom ak foo mën a jógee comme la bàyyi sa loxo علوت البهار ذاقرات وإنني علوت القرى والبدن بل هل هبانا waaye kowe na lu nekk ànd ak coono ba même yëngu ko ngir ñu bëgg a génneel maas bu bees bi ñun tam nag kowe nañu ay oto ñu ngi kowe ay avion ñu ngi kowe ay deex ñu ngi kowe ay géej lu waral loolu dañoo bëgg a ñëw Medina Baye
ngir daje ki nga xam ne moo génne maas gi bees bi misaal yu bees ba tey gàmmu ñu bëri ñu ngi wax ne bidaa la waaye du bidaa ndax gàmmu mooy daje di nettali melokaanu yonent bi di nettali jaar-jaar yonent bi te alquran wax na lu ko wax nettali ne yonent bi salama xista Yuusufa ñu ko koy nettali def na ko maa lay nettali xista bi gën a rafet nettali ko ngir mu dollee ko si roy si yonent yi yàlla wax na ko fa bi hudeehu iqtadi royal si seen njub mu nettali ko te yéen yonent ñun nag yonent bi salaa salaam moo di wax ne samay sahaaba comme ay biddiw bu ngeen rey da ngeen gindeeku ñun bëgg gindeeku ñun bëgg gindeeku si yonent bi wala dollee ko gindeeku moo tax ñu tànn suñu borom xam-xam ñu di ñu waxtaan ak si yonent bi bis bi nga xam ne noonu la juddu pour ñu dollee mën a roy si moom ngir alquran na ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana loolu tam sababu gàmmu am te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyam wéy na ko wéy yooyu ak ñeneen i mag ñu jaar li mooy yonent bi la ñu nekk bisu gàmmu mooy bisu bi yonent bi dana ko war bisu altine feneen ñu ne ko lu tax nga ndax si laa juddu kon ki nga xamante ni moom yàlla ne ko yónni naa la nga nekk yërmande si mu def yëpp su nekkee ne ñun bu ñu ay julli sax war nañu màggal ko ndax wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi wa rahmatan lil aalamiin kon koy yërmande si mbindeef yàlla yëpp te yonent bi salaa salaam bi mu juddoo biddi yi sax ñu ko màggal yonent bi salaa salaam bi mu juddoo ña nekkoon ruum ñu ngi seen Kaysar ngir leer yonent bi salaa salaam bi mu juddoo lan yi nga xam ne ñun la duggee daal kaw sax dañoo dam ngir mus màggal yonent bi salaa salaam xam ne moom la ñu war a fare kaw ma ne yow su fekkee da ngaa toog yonent bi salaa salaam màggal ko bidaan te jamaa daa def asharaat yi ak xayawaan yëpp di ko màggal kon soo ko màggal da ngaa tardé te yonent bi salaa salaam yàlla moo ne ak nabiyyu awlaa bil mu'miniina min anfusihim yonent bi salaa salaam yàlla moo ne ñoo gën a yey si jullit yi kon ki gën a yey si yow nga màggal ko bidaan te soo ko màggal dina màggal keneen benn yoon ñu sant yàlla bu baax si ne ànd nañ ak sëriñ boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li may wax sori na ci classe bi albas nañ ko fekk bàyyi ñes dafa ne yonent bi nee na bajilul mashaaiqa fa inna tabjilahum min ta'zimi hurmatillah màggal leen yonent yi bu la neexee jël kalimatu arabiyya bi wala boo ko talar nga ne màggal leen nangu te bàyyi si wàllu si kasam ne ku màggal buur wala wegoo ko wala màggaloo borom xam-xam wala wegoo ko wala màggaloo mag wala wegoo ko yow naa fekk nga ndax yàlla mooy mag kon moo may mag mu nekk mag ku màggal buur naa fekk nga ndax yàlla mooy may kon ku nekk buur moo la may nga nekk buur ku màggal borom xam-xam naa fekk nga ndax yàlla moo may borom xam-xam ndax wax na ko si yonent yàlla Yaquba ne innahu la zu ilmin limaa allamnaahu borom xam-xam moo gën ko xalaat ñu ànd ak Cheikh bu ñuy wax Cheikh Ousmane Mbow mu nekk su ma koy misaal dama naan Usaama ibn Zayd xale bu ndaw la woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko sa taraf rek Abubakar fa Ali fa Usmaan fa Umar ak ñeneen kon ak njàmbaaram ak yitteem ak xam-xamam ak yaram loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko sa kanam ñoom kii nag ñu ngi ànd ak moom ñu ñëw alhamdulilah bu ñu ànd ak moom ba léegi yittuwuñu parce que ànd dafa war a am doole ci yàlla yaa gis yàlla doon waaye da ngay gis yàlla nga xam yàlla ñun nag bi nga xamee ne itteewuñu yàlla suñu ruux yi teew ko suñu jëmm ak suñu lépp yàlla si kattanam si dogalam du ñu wéngaloo comme ne Ibrahima jubbaloo xaal daam lay wéngal mooy jël seen i baraam ñëpp xaal yi wéngal nañ ñu jël seen i baraam ba balaa nga yegg si mu xaddam yàlla def nag man ak keneen ku ànd ak man amul rëccu ndax soo ñëwee li gën nga xam ne bu ñu doon xool yar xam-xam topp si doon la ko def
soo nangoo su la bàyyee rek mu nekk ku ñu topp wala ku ñu rey kon dama koy doole sant di ko ñaanal yàlla guddal fanam dolli ko wasa dolli ko leer yokk mbooloom ko def si mbir am ragal yàlla waaye amul kenn ku ànd moom rek mu rëcc amul kenn ku nekk moom te doo gis di ko mat si moom loolu ko baax rek amatul nag kon ba tey ñu def différence de concluence wala tëj wax ji yëpp mais li ñu taxoon a jóg rek mooy lan mooy gàmm wax nañu ko ndax si alquran lañ ko def ak sunna si yonent bi muy wëyee Abbas mu wëy bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aaya bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waaye ko ne ko royal si yonent yi te man fee roy te fekk xamul seen i jikko yàlla nettali ko jikko kenn si ñoom wala ñenn si ñoom ñun jëm bu bis bi jotee ñu ñu nettali jikko yooyu bu mën a roy si ñoom dëgg-dëgg ñaareel bi mooy kan lañu àndal waa naa leen ne doomu aadama yi mën nañoo wax ne kii mën na waaye doomu aadama dafay mat léeg-léeg léeg-léeg mu manqué yàlla moo ko wax dafa am na ñoo xam ne charrul bariya am na ñoo xam ne xayrul bariya charrul bariya mooy ku muy manqué xayrul bariya mooy ku mat sëkk te doomu aadama yi ñetti doomu aadama lañu doomu aadama yi nga xam ne dafa manqué nit xolof di wax loolu boo dégg ko yow daa manqué nit daa manqué nit yow ak doomu aadama yi nga xam ne dafa ëpp nit xolof su may wax mooy dox dafa xam ne waaye mooy màcc soog dafa ëpp nit waaye ki nga xam ne mooy man mooy ki nga xam ne jógee na si nitéem dem si boromam jógee si boromam waat si nag moom mooy ki mat boobu nag sëriñ bu mat moo la ko defal kon sëriñ boobu nag nga xam ne moo ñu matal moom la ñu daal di wax ci kàddu mu ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñu dalal di ñaan tamit lépp xam nga lan la si dugg waaye yàlla yàlla def ko mu yàgg ñu ngi naan comme fan la bëgg leen waaye yàlla yàlla yàggal ko gën si ñoom ko gën si ummat yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ahlan wa sahlan ala wasfadli rahmatullahi ahmad ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jaali question bi mooy ñu présenté woo wax lan lañ présenté si Seydou Touré ñun dañu jàmm yàlla bu feebar ñu ngi ñëw Cheikh Kati Touré nekk kenn si membre Seydou Touré bokk si mag yi daayira bi parce que moom ñu ko liggéeyal ba tey yàlla na moom yaakaar naa ne loolu mooy sama présenté danañ ñu wax ne ci mag yi daayira bi lañ nekk te duñ ñëw loolu kon question bi yaakaar naa ne aywa dañuy ko nga xam ne ñu ngi ñëwal ci gàmm du sori ndax di dugg na ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mbooleem borom xam-xam yi wax nañu boo demee ci monsieur bi seen lay xamartaa mu wax ne léegi moo ñu nekk ci daane na diini soroorul yow mi istixaar bis bi nga xam ne ci la diina amee rapport sooy yëkkati boole dalil bi mooy yonent Yàlla Muhammad bis bi juddoo bàyyi taxam ba ko booy laal lu bàyyi gàtt xam yaakaar naa jàng seen su tabax suwee ba demee wax ko ne ko Amina am na doom ju góor dafa bég boo ko rey Abbas di mbokkam nee na li génnee àddina gis na ko mu laaj ko ñu defal sa borom mu ne ko altine bu nekk yàlla dana ma génne dem ak xewal su fekkee ku ko mu yonent ak coono bi mu jànkuwante jëm te yonent bi moo am loolu naka la jullit bi nga xam ne yàlla moo ko ne laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanatun nga roy ko ci naka jullit bi nga xam ne moom la yàlla wax qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaah naka jullit bi nga xam ne moom la yàlla waxoon ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin nga topp yonent bi ci loolu lépp waaye nag dañ wax mooy booy topp yonent bi nga topp ci lépp muttaa'an amiinan fil xabaari min kulli kon loolu bokk na ñu gën a sopp la yonent bi ñu koy màggal li tax ñu tàmmoo ko Medina Baye dañoo gis Cheikh Ibrahim mu ne ñëw leen ndokkeel la ma ci sama weer te xam nañ ne Baye ak yonent amul ñaar kenn la cofeelam ci yonent bi moom moo ko wax nee na bis toog naa di waxtaan di def xiwaar diggante sama borom ak sama suuf
mu laaj ma sa cofeel ci yonent bi ak noo bëgg yonent bi waaye mu ne man de xam naa yonent bi tamit boo xam ne bëgg naa ko mbëggeel boo xam ne su ma fekkoon ko moom si jamono di dund ñaari dara bi si loolu ku dul Cheikh Ibrahima kenn du sa ko wax gis nañ mu mel si yonent bi yeneen boo xam ne ak doxin boo xam ne kenn yëg boo wax ne xaali ma al Mustafa la aqala yudrik ñu taamu ñu defee ko ni ñu bàyyi xam ne ne saral la asiru medinati nabi xabba sahatan bi akam mu ne wootam Medina yonent bi moo reyaatoo Medina bi lépp lu gënoon àqal moo tax ñu taamu ñu defee ko nit la bàyyi waaw li tax ñu jàpp Mawlaay Cheikh Ousmane si ñoree ni di xaadimu Mawlana Cheikh Xayri ñi xam ko si jikko ju baax xam ko ci mbaax xam ko ci laaj xam ko ci xam-xam xam ko ci jikko waaye xam ko ci jikko yi kawe xam ne yàlla tàgg na yonent bi ci jikko yi kawe surtout waaye nag ma xam ko ci daal yi ñu jàpp ko ngir loolu wax naa sànq ne nit mënul ñàkk a topp ku topp njub rek topp sa baax ndax yàlla moo ñu ne wat leen wasila waaye nag bi ñuy jàngal pour ñu ko ci wasila daf ñu wax ne wat bu mu rabeen xabiran nasa kaamila la irfaani imaaman saalihan ñu gis jikko yi ci Cheikh Ousmane te amul benn crise ñu topp ko biir buñ ko gisoon ci leneen waaye ci Cheikh Ousmane ñu ko gis muy li war si moom di xaar di maqaam ñu topp ko kon question bu ñu laaj li tax ñu topp Cheikh Ousmane bokk ci ñu gën a neex jëruñu bi nga xam ne ñu ngi koy jëriñ si wàllu xam-xam laata ñu ñëw si moom de dox nañ lu bëri gëstu nañ lu bëri jaar nañ ci sëriñ su bëri mais fekk si ci moom rek lañ ko gis waxoon ñu ne amul feneen waaye ci moom rek lañ ko gis te it bu bañ mag lool waaye doo tële lool bàyyi si nga waxoon ne ku yàlla tànn ba joxe diine di gën diine jox na yonent bi gën yonent yi jox na téere ba gën téere yi waroo def sa bopp dox boo xam ne ku jot pour leen nax ñun tolloo nañ fi ñuy naxe xam nañ dëgg ràññee nañ dëgg moo tax ñu topp si wan ñu caaxaan wan ñu mboosoo wan ñu bokko yàlla nañu présenté yonent nañu présenté Cheikh Tidiane nañu présenté Cheikh Ibrahima nañu présenté teg ko ci xam-xam di bàyyi wax ne dalil yi kitaabu lay wa say tudde loolu lañu def kon li ñuy tàggatoo mooy am kontaan ci question yi ma laaj ndax ñëw na nit laaj ma li tax ñu ñëw Medina li tax ñuy gaaw li tax ñu def si Ousmane ñu ngi koy ñaanal ko def fan bu ànd ak yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh